asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu jataay bi ni mu demee parce que gis nañ fi suñu mag ñi ñu am troisième âge gis nañ fi ay xale yoo xam ne amaguñ majorité gis nañ fa ay jeunes comme ñi ma jàkkaarloo kon donc Sénégal yëpp teew rek waaye xam ngeen lu leen di xamal ne Macky Sall nekkul président de la république bu gën ci réew nekkul président de la république boo xam ne xam na ne aw askan ñoo ko jiital bëgg-bëggu askan woowu la war a doge xam ngeen lan ngeen koy xamee ñaari yoon mi ngi nii ñi ngi taxaw fii di marche pour ñu libérer détenus politiques yi nekk ci réew mi moom ak ñi ko wër doo gis kenn ku ci wax jëm ci di wane ne ñun ñi ay nit lañ waaye xoolal Abdoulaye Diouf Sarr benn sortie bu ndaw la def wax ne Macky Sall man kontaanuma président de la république ci jëmi boppam jël kaddu gi moom naan waaw ngeen muñ parce que ministre réew nangam ak nangam kon donc moom dégluwul waa réew mi waa parteem lay déglu su waa réew mi meree faalewu leen waaye bu waa parteem meree mu génn wax ak ñoom loolu mooy dëgg kon Macky Sall désormais nekkatul président de la république mais président APR kese la loolu moo tax kaso yi li muy bari bari ay nit benn détenu boo xam ne da ngaa jege Macky Sall wala nga jege ministre amut loolee ngeen jàpp di leen jaay doole ñooñu dañoo bokkul ak Macky Sall wala bokkuñu APR loolu mooy dëgg di métit lu bu baax suñu mbokku kaddu la fa xew loolu nag ñun peuple sénégalais yëpp ñu ngi ànd ak ñoom jooy di ànd ak ñoom métit waaye nag di ci jël ab leçon ñun doomi Sénégal di wax ne gis nga bu dee dund mooy bu añ jotee ñu jox la nga lekk bu naan jotee ñu jox la nga naan nga am koy tëdd kon xar yi ñoo ñu dàq dund parce que xar yi ñu ngi lekk ñu ngi naan am nañ fu ñuy tëdd loolu du dund su fekkente ne tamit dund mooy ngay xëy di daw di liggéey ba guddi nga tëdd doo xëyaatee di liggéey ba bëccëg ba guddi nga tëdd su weer dee ñu fay la nga jël te lañ la fay boo ci lekkee fay ci fi nga dëkk mu jeex takk loolu du dund parce que avant jamono jii di ñëw jaam yi dañ daan xëy di liggéey ba guddi di fanaan njaam googu ñu nekkee woon mayoon na leen fu ñuy fanaan mayoon na leen lu ñuy lekk nit bu fekkee liggéey loolu lekk ak foo tëdd dong la lay jox loolu du liggéey kon lan mooy ak dund dëgg buñ koy wax liberté la liberté nag liberté ni exprime moo ci jiitu doog a ñëw liberté expression doog a ñëw bis bu nekk ñu tijji rajo yi ci Sénégal naan nit ñi wax leen seen xalaat waaye waxuñu ñu ay xalaat mooy waxuñu ñu dëgg presse bu jeng politiciens yu jeng imam yu jeng kilifa diine yu jeng loolu rek moo fees Sénégal Macky Sall bu fekkoon ne nit ñi danañ ko wax dëgg nii mu nekk ci réew mi di tëj ay nit parce que da doon reetaan loolu du am waaye nañ xam ne otage lan mooy otage mooy koo xam ne nii ay nit ñoo dajaloo def la otage gis nga Cheikh Omar Diagne Macky Sall moo la gën a nekk otage téeméeri junni yoon Abdou Karim Gueye moo la gën a nekk otage Macky Sall moo ko gën a nekk otage téeméeri junni yoon Ami Dia Macky Sall moo la gën a nekk otage téeméeri junni yoon parce que moom dafa nekk ci ñetti otage benn otage bu njëkk bi mooy France bi nga xam ne moo dal Tchad topp ci ginnaawam di ko dicté te sañu tax day bañ loolu benn otage la ñaareelu otage bi mooy parteem waxuñu ko dëgg ànd ak ñoom ay intérêt ba nguur gi jeex ñu dajaloo ci seen biir daal ne waa ji kat duñ ko bàyyi mu dem parce que bu demee suñ ceeb dootu niin nañ ko jàpp otage laaj loo ko troisième mandat par force loolu otage la
beneen bi ci des waaw beneen otage bi ci des mooy businessman yi nekk ci réew mi ñoom xam nañ ne nguur bu jub kuy jubal baaxul ci ñoom dañoo bëgg di jël ay marché géré ak di lekk alali jirim yi ak di der justice loolu xam nañ ne lii jeunesse bi di xeex mooy foog waa ju jube di ji andi fi nguur bu jub loolu bu amee business day yàqu Sénégal ñoom businessman yooyu ñoo dajaloo ñoom itam di dajale xaalis di influencer ay analyste di influencer ay journaliste naan Macky Sall danañ ko lijjanti danañ ko fexe bu 4e mandat jotee di nga ko def kon loolu otage businessman yi Sénégal la. jërëjëf waaye maa ngi waataat ci yàlla di waat ci alxuraan Macky Sall 2024 dootoo nekk président Mame Mbaye Niang amal jom amal gàcca nekkal julit Omar Youm nekkal julit amal leen jom bàyyi leen seen wéyadi gi ak seen ñàkk fayda gi ngeen nekkee 2019 bi ngeen bëggee bokk ci élection yi benn sénégalais taxawul ne leen du ngeen bokk kon 2024 bu ngeen bëggee ñëw taxaw ci théorie nit ñi cela veut dire que waroo leen a bokk. jërëjëf ku leen mën a wax ci àdduna 2024 bu weesoo Macky Sall dina duggati ci palais bii yow Mame Mbaye Niang nga di ko fa fekk yàgg Omar Youm billahi wallahi kooku waxu leen dëgg da ngeen di wàcc njaboot yi ñu jàpp ñii di doom ñii di rakk ñii di jigéen ñii di jabar nit nag li mu ragal moom lay xoqatale nit ba tax na ñuy ñëw képp ku am bàcc ci àddina bi képp ku am bàcc ci réew mi ngay kilifa diine ngay kilifa aada mbaa koo mën a doon te am bàcc nga wax ak Macky Sall du bàyyi ko rëy defuñu ko dara waxuñu ko dara defuñu lu dul wax lu naqari sénégalais yi te la ñuy wax moom la sénégalais yëpp bëgg wax sàcc nu fenu nu naru nu te réew mi nag ay sàcc fi kenn waxu leen dara ay fen katagi fi kenn waxu leen dara bés bu ne nga gis bëggum jëmm bu koy jaaw toog ci télé bi di wax loo xam ni moom xam na ni du dëgg nit ñi koy dégg xam na ni du dëgg njabootam xam na ni du dëgg te teewul mu koy wax génn doxi soxlaam ñu tegi nii luubal parce que ni yàqu na kenn xamatul ci rek ak leneen ak leneen Macky dugg lay ñaan nga delloo sa xel te bàyyi jàmbur yi ñu ñibbi ñu lay ñaan constitution bi may le 3e mandat Macky goreel organiser ay élection yoodul bokk bu yàlla def mu gañ mu jiite Sénégal jàmm ni mooy. ku ne xam na ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax